Ziar kontaanee Konaté la bon sama gars yi maa ngi leen di félicité di am mbégte bu baax a baax ci victoire bi yàlla defal di jaajëfal sunu équipe nationale bi sunu gaynde yi waaw sunu gaynde yi maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax waaw commencé ko ci Pape Thiaw ba ci xam nga Sadio Mané ba ci waaw yu ngaar Diouf la xawma jàmbaar jooju doon téye sarbet bi ndeysaan ma ñëw rek di soutenir ki nga xam ne mooy Pape Thiaw non dama lay wax Pape nit ku yaru la gis naa nag yenn consultants yi may def attention yenn consultants yi sénégalais yi toog ci télé yi naan Pape dafa def faute lourde dëkk Pape dafa def nii Pape dafa def naa gaynde bàyyi leen seen affaire yu bëgg correct yii di saraxe seen bopp man xam naa ni yéen ñooñ di ko wax yëpp kenn yéenewu ci Pape Thiaw lu bon mais bëgg garaawlu ak bëgg a wane ni ñun dañoo correct ak dañoo nangam loolu moo tax daawoo leen jël dara moo tax Sénégal mënul woon a jël benn coupe parce que li ngeen doon ñoddi ak gem bi fu mu toll bokkul génération bu bees bi génération gatsa la te Pape Thiaw nit ku yaru la lobby fépp la am lobby gis nga fépp la am te ci football bi la ëpp ay lobby ba ci football sénégalaise bii fédération sénégalaise keroog bañ koy fal gis ngeen lobby yi ci am xam nga lobby ci sport bi làmb jaa ngi noonu ay lobby ci am lobby ci sport yëpp la am te ci kaaf la gën a rawee kaaf dèjà ñàkk nañu fayda FIFA di leen ñàkkal fayda fi mu toll ni nee nañ coupe du monde bi coupe d'Afrique bi par 4 ans lañ ko bëgg a def parce que seen championnat yi day dee parce que coupe d'Afrique bi CAN bi léegi engouement bi mu am tey kaaf nekkul pour défendre l'intérêt du football africain dañoo ñàkk fayda léegi nag ba pare nekk ci ay complot ñun Sénégal ban injustice lañ dundul ci football tey Pape Thiaw ñëw révolutionné tey 2006 bu fekkoon am nañ coach bu mel ni Pape Thiaw Égypte du ñu gagné parce que dagg bi Pape Thiaw dagg match bi delloo jour yi maanaam stratégie la dafa am lu mu sappe lu bëri ci moralu égyptien yi billaay wallaay tallaay Pape bu joué wul loolu ñu dem directement tirer penalty bi Birame Diaz da koy dugal mais Pape dafa maanaam casser rythme match bi rusloo wan àdduna bi yëpp que ni lii injustice la maanaam wane nañ ba pare ne injustice la Sadio Mané xanaa acte bi Sadio Mané posé sax war na tax yéen ngeen waa CAF war a fier ci Sénégal te Pape Thiaw mënoon na dëgëranteeg Sadio Mané ne ko man maay sa coach mais Pape Thiaw dafa am rôle bu Pape Thiaw nit kuy xoolal Pape Thiaw conférence de presse yi wóor na yàlla boo ko posé question sax day jaar sa tur nuyu la ba pare doog laa tontu nit ku yaru nit ku dal mais dañ ko poussé ba mu sës te tamit c'est un coach dafa am ay stratégie xoolal tey ni mu coaché match bi xoolal stratégie bi mu tàmbalee match bi ak stratégie bi mu jeexalee match bi mu war koo décorer tey def ko meilleur coach tey xoolal défense bi mu ko mujjee changé da koo modifié ci biir match bi teewul mu nekk mu dugal ay changement yu stratégique gagné match bi tey Pape Thiaw ñu waroon ko félicité toog ci télé yi daan ay Pape dafa def faute ban faute lourd la def gis nañ ko ci football tubaab yi ba tàyyi am na benn vidéo rek bu ñu ma envoyé Messi dafa moom Argentine dañoo sentir dañ leen injustice lañ leen teg ñu génn dem ci versaire yi est-ce que FIFA nekku fi woon FIFA mi bind lettre naan day jëm a sanctionné parce que li ñu bëggoon amul parce que dañoo misé woon ci Maroc ñoom CAF ak FIFA yëpp bëgg a jox Maroc coupe bi parce que juróom fukki at daa bari football africain 2006 lu Diomansy Kamara penalty bu leer naan ni Égypte ñu xañ ñu ko tey bu ñu amoon coach bu mel ni Pape Thiaw mu taxaw bañ maanaam même bu ñu la dee teg injustice taxawal bañ ko ba wane àdduna bi yëpp que lii injustice la même boo ci mënul dara te on a fait tey Sadio Mané def rôle bu mag tey ñu waroon leen a décorer war a sargal Sénégal parce que malgré seen mer sauvé nañ football africain ngeen bëgg a ñëw toog ci télé yi man bu ko yeneen nationalité waxee mais yeneen nationalité yëpp sax ñu ngi jàppale Pape Thiaw des sénégalais bëgg a toog ci plateau yi di jaay xam-xam bu gudd ak di jaay ëllëwle naan waaw vraiment Pape li mu def erreur la waru woon a def faute loolu la def mais yéen a mën a ñàkk jom te Pape yéen ñëpp xam ngeen ni nit ku yaru la bëgg Sénégal moo ko yóbbu fi mu nekk mooy dafa am bëgg ci Sénégal Pape Thiaw il est un excellent entraîneur am dal xoolal nu mu organiser groupe bi am xel Pape nekk nit ku am sagesse mais nit dafay sës Ousmane Sonko ngi nii sës moo taxoon mu woote fi gatsa mais nit dafa am fooy toll da ngay bañ dafa am foo toll da ngay won àdduna bi këpp lii ñu may teg d'accord ma ci te Pape il l'a fait te il a réussi Pape stratégie bi mu teg billaay moo tax Birame Diaz raté penalty bi
mais billaay suñ tiré woon penalty bi rek sénégalais accepté nangu comme niñ ko defee woon 2006 penalty de Diomaye si Camara Égypte bu leer nañ les gens ont continué de jouer tey ba Égypte gagné ñu on a vécu pas Nigéria ay fas la ñu wàcce woon ñun on a vécu des 90 millions d'injustices ci football surtout ci CAN Nigéria fekk nañ ko dëkkam ñoom Henri Camara El Hadji Diouf bi ñu doog a door 2000 ak papaay Boy Sarr bi nekk ci axe bi Pape Sarr Nigéria ak ñoom Pape Malick Diop dañoo wàcc ay fas ci biir stade bi CAF bii nii tey mu ngi fi woon maanaam Coupe d'Afrique dafa yàgg am ay injustice Sénégal dafa yàgg subir ay injustice ci biir Coupe d'Afrique tey Pape Thiaw na ne il faut que ça s'arrête ngeen war ko féliciter war ko jàppale war ko jaajëfal war ko dooleel ngeen nekk fii naan da ngeen di jaay xel mu rëy toog ci plateau yi man nangu naa sax tubaab yi di ko wax nangu naa waa CAF di ko wax waa FIFA nangu naa sax yeneen nationalité di ko wax mais nanguwuma benn sénégalais bu toog bëgg a saraxe Pape Thiaw parce que da ngay wane ni yow da ngaa muus wala yow da ngaa yaru yéen ngeen nekk fay at yéen paa yi nekk si télé yi di ko wax da ngeen a mës a jël benn coupe génération bu bees bi ñëw indi gatsa supporters yi sax wàcc di raak tey ngeen war a wax injustice bi ñu teg yu ngaar cuuf la xawma tur bi laay fàtte mooy troisième góolu Sénégal bi injustice bi ñu teg Mendy supporters yi ñu jàpp Maroc di leen tóor am na sax kuñ ne rey na ci yooyu yëpp di ay injustice CAF waxu ci FIFA waxu ci ñu gis ni jour bu sol équipement am ñëw taxaw bëgg a nangu serviette bi ci troisième góolu Sénégal bi booy bi di bañ kooku moom mooy xol billaay wallaay kooku gars match bi ñu ngi doon jouer match bi mooy mu ngi doon jouer match si ginnaaw sécurité stade bi yëpp di ko seetaan booy yi di ko malmené mu téye serviette bi ne du ko joxe adduna bi yëpp di teg bët ah ngeen teg ñooy injustice yu leer nañ malmené ñu depuis suñu préparation Maroc di ñu jaay di ñu teg ay injustice Pape Thiaw taxaw ne doy na ngeen taxaw bëgg a acharné wu ci kaw vive Pape Thiaw tout le peuple sénégalais est derrière Pape Thiaw Pape Thiaw góor dëgg mooy Pape Thiaw nit ku gore la ku bëgg Sénégal ku am lu muy bañ la nit ku yaru la nag mais kenn du ko yab te stratégie bi mu mënee billaay wallaay watalaay joué na à 99% li tax Sénégal gagné mais bu fekkoon tiré nañ penalty rek ñu accepté dem di dóor ko Maroc dañuy motivé wu mais dañ leen a tiiñal wan leen ni lii maanaam mérité woo leen ko lii injustice la wan àdduna bi yëpp que ni Sénégal teg nañ ko injustice vive Pape Thiaw man ko wax dëgg yàlla kontaan naa trop ci coupe bi kontaan naa trop mais Pape Thiaw acte bi mu posé man ci laa gën a kontaan man parce que équipe noonu la Pape Thiaw dafa tàngal Sadio Mané ñëw seddal loolu mooy équipe loolu mooy stratégie d'équipe tam heureusement que dañ cee déggoo tax Pape Thiaw mënoon na ne maay coach leer na ma ne bu doon Aliou Cissé la ak tempérament bu mu am danaan Pape Thiaw bu ma fontoo danaan Sadio Mané bu ma fontoo dama taxaw fële man maay décider mais Pape Thiaw dafa fekk si Sadio Mané parce que c'est un légende tey ngeen war a saluer esprit de groupe boobu war a saluer compréhension Pape Thiaw wala saluer taxawaayu Sadio Mané ngeen naan da ngeen ñuy jéem a sanctionné kenn du ko fi nangoo